boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñee jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yombal xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bëggal ab jullit tuyaaba ju xëjul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néew wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki deeyin yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit kiy def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjj nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baahima yi yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demeen ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki kon war na wuteeg baahima yi te mooy muy delloo si xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdu joxe wuñu woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon a def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu delloosiwaat nag ñun ñëpp suñu ay xol te xam ne jataay bi mu ngi mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di boroom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kiy sàkku xam-xam nag ñun ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp luñ fi dégg ci sunu moroom nu jàpp ko parce que yéene jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di borom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax nga sopp boog ñi ca nekk muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul la nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne du ko déglu soxlawu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi waaye wala takunil xaamisata fa tahlika nu dugg boog ci laaj yi nu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njariñ loo xam ne buñ ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jihaar la jëfe gën a ñëw di njariñ lu yemewul fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñ borom yërëm ne benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jottali ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat boo ko mun la jottali keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mun la jëfe na nga ko xam boo ko mën a jottali keneen nga jottali ko waaye na la dugg kon bismillah ki nga xam ne mooy laaj bu njëkk mu di Serigne Talla Diop mu ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Sambay mi nga xam ne nii moo bàyyi yitteem yépp ak soxlaam yépp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii moo nuy xettali ëllëg yàlla na ko sun boroom may fan wu gudd lépp lu nga xam ne nii yéene na ko ci yoon wi yàlla na ko sun boroom yombalal ni mu yombale lépp lu baax mu ne mi ngi laaj moom mi nga xam ne nii di ci laajaale sax mbokki jullit yépp ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee moodu ñu jóge Sénégal bàyyi ay ndey bàyyi ay baay bàyyi ñépp bàyyi waale fa ay yiw yu bari ndax nee na duñ julli jumaa duñ dem ci ab dëj duñ fekke ngénte duñ seeti ku wopp walla ku gaañu ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii du réewum jullit liñ fi indi woon aw yiw buñ ko yokkut itam nan lañuy fexe ba mu
buñ ko yokkut itam nan lañu fexe ba duñ ko fi bàyyi maanaam du wàññiku. bismillah. muur de xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori ñëw ci réewi tubaab yi di sàkku wërsëgam lu mu dunde lu mu yore njabootam li mu faj ay waru garam